war a wax tuuti rek ci li nga xamante ne bii moo fi dajale mboolem taalibe yi tey jii ndax mooy bis bi nga xamante ne bii ci la Serigne Touba daje woon nag maam Cerno Ibrahim ba nga xam jóge na ci géej gi te kenn ku ne xam na ne Serigne bi muy dem lépp Cerno la ko batale woon moo yoon bi yor dongo yi yor njaboot gi loolu lépp nag mu sàmm ko wane ci ngor goo xam ne ngor gu mat sëkk la dem ba àgg ci tawat dugg ci biir kër ga mu ñaan sunu borom mu jële ko fi jële fi doomam jële fi waajuram te bàyyi ngir njaboot Sëriñ Tuubaa gi mën a ko ne di fi nekk lépp loo xam ne moom la ko sëriñ bi dénkoon bi sëriñ bi dellu see nam ko joxe woon noonee la ko joxaate nee nañ sax ba ci kaasu warga boo xamante ne bii fi la ko suñ bàyyi woon ba suñu dikkee nam ko bàyyoon la ko fekkat dara yàqu ci yoon yi mu yokk ba sëriñ bi ci boppam xamal ko ne ko ndax man su ma fi desoon ndax sax yëf yi dana demee nii kon kooki tey jii mooy ki nga xam ne moo fi dajale jëpp mooy ki nga xam ne moo nekkoon loxol ndajooru Sëriñ Tuubaa di ki nga xam ne musta tàggoo sëriñ bi ci ndaw ba ci mag di ki nga xam ne moo daa ñëw ci biir kër sëriñ bi mayoon ko sañ-sañu muy jëfandiku ci biir kër ga di fa dogal te bu sëriñ bi génnee la nga xamante ni moom Cheikh Ibrahima def loolu mooy la nga xam ne mooy la sëriñ bi wéyal kon muy jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la di nit ko xamante ne bii mayees na ne moom mooy modelu bi nga xam ne mooy bi Sëriñ Tuubaa bëggoon boole xaqiiqa ak sharia nekkoon jaamukatu yàlla biir waaye te nekkoon liggéeykat dëgg li nga xam ne gor na ko ci àll mën na 45 kilomètres Daaru Muxti ci la bokk ak li ko wër lépp ca jamono jooju ci conditions yi jafe-jafe ndax fii en 1912 lañ ko goroon jàmbaar kon na kook bisam foog naa ne nii rek la war a mel ndax tey jii mboolem taalibe yi àndandoo nañu dikk ànd ak njabootu borom Daaru Muxti gi ngir di ko sargal ci bis bii kon dañu ñaan yàlla rek li nga xam ne mooy yëkkati lépp sunu borom nangul na ko te sunu borom fayal na ko te sunu borom gën noo kattanal ba ñu mën a roy ca jëmm ju tedd joojee fii ñu ñëw tey ji nag mu di kër sëñ Abo moom itam at mu nekk nii la ñuy def ndax moom it dafay kenn ci ñun li nga xamante ne bii moom la ñu liggéey ci yoon wi ci màggal gi moom ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la ñu koy ànd baag léegi mën na fukki at mu di ci liggéey bu rëy liggéey boo xamante ne bii kilifa yëpp seere nañ ko mu di xalifa Sëriñ Tuubaa yi fi jaar tam la ko Cheikh Mamadou Lamine jaar ci Cheikh Sidi Maxtaar ba ci Sëriñ Muntaxa ak ki nga xam ne moom moo ñu dénk liggéey boobu mu di Cheikh moom Bachir moom Sëriñ Abdou Khadir mu nga xam ne lépp loo xam ne aju na ci presse bi moom moo koy saytu te kenn ku ne xam ne fi mu toll nii presse boobu ak ëpp na sax junni nit kon loolu foog naa nekkul loo xam ne lu ndaw la mu di ci wane mu di ko defee ci pas-pas di ci wane yéene di ko defee ñoo xamante ne bii mboolem kilifa yi wax naa ko léegi bëgg nañ ci suñu borom nag boole ñu ci ak bokk ndax ñoo bokk borom Daaru Muxti waaye mbokk gu ne am na xarit suñu borom def itam muy suñu wala de suñu xarit bu yàgg boo xamante ne bii mën naa ne mën na 40 ans kon bu amee bisam yel na caadu na mu dikk taxaw fi wetam ànd ak moom bis boobu ba mu xam ne lépp lu mu nekk rek maa nga ca ndax lépp lu mu nekk itam kenn du ko ci man kon moom itam maa ngi koy félicité di ko sargal ci bis bi di sàkk moom bañ ñoo fàtte ci ñaan di ki jaar ci moom nag di sargal mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp ci bis bu rëy bi nga xam ne xéewal la goo xamante ne bii sunu borom xéewal na ko yoonu murit sunu borom xéewalit na ko mboolem diine ji waaye tey jii ñoom ñoo am chance mu jaar ci seen loxo ndax ñoom ñoo koy saytu
ndax ñoom ñoo yilif bis bi kon ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu